Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna ziar kontaanee jox cër mbokk Sénégal kona mbokkum réew mi ci seen C'est Bon TV ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex mais soo bëggee dégg-dégg jàppal C'est Bon TV. Alhamdulillahi rabbil alamin ci sant yàlla ci doon biñ doon sénégalais sant yàlla ci doon buñ doon patriote sant yàlla ci fekkee ñi fekkee sunu réew ci moment yi muy dund. mu doon ay moment yu metti mais yàlla dafa ne nag jullit bi lépp lu ma la teg da nga war a sant kon maa ngi ñaan képp kuy sénégalais mu sant yàlla ndax yàlla nee na bu ngeen santee ma dolli leen bu ngeen santee ci mettit bu ma leen teg ma teggi ko kon nag nañu sant sunu borom ñun ñëpp gën a ñaanalaat réew mi te ñaanal réew mi mooy ñaanal Ousmane Sonko ndax bu dalee réew mi am dal waaye su dalul su amul jàmm réew mi du am jàmm kon jàmmi réew mi fi mu toll nii mu ngi dépendre yàlla moo ko def ci mu dépendre ci Ousmane Sonko waaw ay réew mi nag ay réew mi ak jafe-jafe réew mi ak toroxtaange réew mi mu ngi dépendre ci nguuru Sénégal loolu nag ay wax la déggin la laaj waxoon naa leen ko nag ne woon naa leen nii on a cédé à la provocation fële ca ciki Ousmane Sonko lépp lu takk ci moom lu mu def kenn du ko baal waxoon naa leen ne la ñaar ña ñu dóor ca ciki seen ndey moo gën a liggéey ndeyu 14 personnes ya ñu rey ci mois de mars nga xam ne autopsie sax amul sur les corps yi nga xam ne ay victimes lañu ñu gis Parcelles Assainies benn policier làqatu ci ginnaaw oto diir benn xale bu yor drapeau ne ko tëll bal mu jaaxaan c'est lamentable c'est malheureux c'est catastrophique amul enquête amul dossier amul sax ay autopsie pour xam ndax xale yooyu ñan lan moo leen rey ak naka lan leen rey comme si que ay xar yu dee rek quoi comme ngay daw ba mu yàgg rek nga fël xaj ci ot ci tali wala mbaam te boo dee sëfër bu baax sax dina taxaw xool lan nga mbëgg léegi tey jii ñaari faiseur de bordel ñaari faiseur de malin imbécile yooyu nekkoon ci kii di semel terreur ci manifeste nemmeeku tuuru Ousmane Sonko garde corps yi neutraliser leen duma leen léegi dañ leen di wër jàpp leen waxoon naa leen ko ne leen saa daf ñuy affaiblir ñooñu waruñu woon di leen dóor nañ leen neutraliser génne leen foofu parce que ñun ñoo waxal suñu bopp gars yi ñoo waxal seen bopp que ni ña fa nekkoon ñëpp Ousmane Sonko lañ àndal bëgg ko ñetti nit ñeent ñoo ñëw doon semer terreur ñooñu doo leen dóor bu ñu utiliser suñu maanaam ngir yàlla ni Ousmane Sonko di wax dañ koy bàyyi xel bu ñu di utiliser suñu mer ak suñu force wala di jéem a naan ñun ci dëkk bi lañ dëkk ñoo moomuñ ñu dëkk la ñun ñëpp ci dëkk bi lañ dëkk mais doole yi tolloowul justice bi nekkaluñu fi ñun dañoo nekk ay doxandéem moom la ñuy xeex nii maanaam dafa am 2 poids 2 mesures dafa am justice boo xam ne dafa am justice à 2 vitesses dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey léegi yow kumba amul ndey bi dafa am moment yoo xam ne da nga nekk ci position bu baax ñun nee naa leen Sénégal képp ku bëgg mu changer képp koo xam ne bëgg nga Sénégal changer yow yaa nekk ci position bu baax parce que Sénégal mu ngi ci yoonu changer Sénégal mu ngi ci yoonu am président bu bëgg Sénégal anti-impérialiste ku bëgg Afrique ku gëm ne Afrique mën na développer sans les tubaab muy Ousmane Sonko nga dem Mali nga gis fa Assimi Goïta nga dem kon Afrique mu ngi souffler benn vent bu nouveau ñun dañ cee jot suñu wàll kon ñun ñoo nekk ci côté bu favorable ñun ñoo nekk ci position bu baax képp koo xamante ni nag jaamu tubaab bi nga képp koo xamante ni nii injustice ak wuruj ak wor sa askan ak maintenir sa bopp au pouvoir au détriment des peuples loolu ngay exercer yaa nekk ci danger parce que ñoom ñu ngi en fin de règne maanaam nootaange bi tubaab yi noot Afrique particulièrement Sénégal teg fi ay njiit yoo xam ne ay larbin lañ loolu moo ngi nekk di jeex maanaam ñu ngi ci dernier tournant bi ñoom xam nañ ko ils sont tellement conscients que ni nouvel vent dafa souffler dans l'Afrique particulièrement l'Afrique de l'Ouest léegi ñoom xam nañu ni fi mu toll nii yëngu-yëngu ak danger rek moo leen arrangé pour mettre ce pays en chaos pour mën di gën a maintenir seen bopp en pouvoir léegi ñun nag daw bëri ci si ngóor la bokk
motax mané buma nekkon ci protocole bi wala ma bokkon ci sécurité Sonko bi ñooñu doonuñ leen won brutaliser doonuñ leen won dóor mais nak dinañ leen neutraliser ba duñ yàq suñu xew parce que maintien de l'ordre nga yow sécurité bi yow xamal ni yow maintien de l'ordre maanaam xanaa xamoo benn sécurité yow sécurité waroo xeex sécurité boo mënee sa métier dëgg doo xeex parce que chaque moment war nga xam naka nga mën a maintenir ordre parce que désordre du sa maanaam du sa avantage désordre bi ki ñëw pour indi désordre bi moom la avantage léegi yow da nga koy maintenir ba mettre ko hors ci li nga bëgg yow li nga bëgg mooy ordre bi mu ràññee te ñaar ñooñu mënoon leen neutraliser te bal du tàkk duñu dóorante duñu leen gaañ te lii du ci am parce que nee naa la xoolal ñu rey 14 personnes kenn toppul kenn deful enquête kenn jëliwul ñu leen def barki dem Macky Sall def tournée économique tuddee ko tournée économique tournée politique ñu gis ay sénégalais jàpp seeni moroomu sénégalais di leen maate di leen dóor ay nervi ñu gis leen nii ci kanamu gendarmerie ci kanamu police ñu gis nii bët ñuy dóor ay sénégalais parce que dañoo takk ay morceaux yu xonk Macky Sall di romb barki dem boo njaay gi Mari Sagna dañ ko agressé si ñalim dóor ko torture ko xotte ay yërëm mu am ay photo am ay vidéo am lépp am ay preuve débbal ko yoon ba léegi amul suite Abdou Karim Gueye commissaire moo ko jàpp di ko dóor ko ba gaañ ko mu am ay preuve am lépp amul problème parce que kooku bokkul ci pouvoir bi àndut ak Macky Sall kon ku taxaw naan Sénégal réewu yoon la Sénégal réewu justice la justice bi dafa moom boppam maanaam yow naa fekk pire catégorie nga maanaam lii lañ war askan wi war a jooy lan mooy ndayu ñuy rey ay sénégalais du mujj fenn barki démb jeune bi ñu rey en Casamance téye ko ne duñ joxe koor bi téye ko lu ëpp ay fukki fan ne duñ jox seen doom kooram seen koor def autopsie ne jaasi moo ko rey ñu def contre aussi autopsie ñu ne jaasi reyu ko dañ koo tiire balu fetal état buy fen sa askan jàpp ay doomu réew mi di leen rey di leen torturer di leen rey te du mujj fenn waaye ñooñu ñu dóor ñaar ñooñu ñu dóor ca ñu tooñ ñoo tooñ nag donte nee naa gars yi waruñu woon procéder noonu parce que li Ousmane Sonko wax démb daf ci am solo bu ñuy jàpp par benn di ñu denc bi ma koy wax du tey ñuy def ay yëfu kon di dëggal bopp di jaay di fat sa fatar jaar di def dalaatay ndeer du moment bii parce que bu ñu nekkee diñu provoquer de 1 à 1 ñuy def ay fautes ñu ñuy tëj mais bu yàggee daf ñuy affaiblir combat bi te combat bi course de fond la du course de vitesse kon waruñu woon di dóoree wala ñuy gaañante ba pare di ko def ndam parce que ñun waruñoo dóoree parce que ñun dañuy dóor ñun dañuy dóor mais ñun duñu dóoree parce que ñun bu ñu dóoree dañuy jàpp dañuy tëj te bu boobaa seytaane yi nekkaat si télé yi naan waaw dëgg la mais waruñu dóor kenn parce que réew yoon la te gis nañ ñu ñuy dóor duñu rey te duñ ci wax kon ñun dañoo war a am stratégie bu ñu xeexee ba egg fi ñu jëm parce que fi ñu jëm li ñu fa tee egg bareetul kon moo taxoon ma def vidéo ni sécurité Ousmane Sonko bi dañoo juum ñaar ñooñu waroon nañ leen mën a neutraliser parce que askan foo dem ci Sénégal ñi bëgg Ousmane Sonko moo ëpp ñi ko bañ kon ñooñu noonu maanaam kii lañu woon ils sont minoritaires là-bas surtout ñaari nit la te amuñu doole matuñu sax 33 kilos ñooñu dañ leen di neutraliser pousse leen fële continuer li nga doon def doo leen da nga leen sax kii da nga leen ni fi mu toll nii képp ku nekk sénégalais wala nga ànd ak Ousmane Sonko di bañ violeur di bañ Adji Sarr mais doo nit ci xeex ngay dëkk parce que gars yi benn arme boobu dong lañ am mooy Adji Sarr ak violeur kese amul leneen lu ñu mën a waxal Ousmane Sonko lu dul loolu foofu lañ jëfandu kon ñun bu ñu nee ñun dañoo bëgg Ousmane Sonko dañoo bëgg xeex bi te ñun ku ñu wax loolu ñu xeex ñun ci xeex la ñuy dëkk te bu ñu xeexee suñu gaañee ñooy perte su fekkee ñun ñoo gaañ ñu te ñu si kaso bi léegi lan la ñuy gagné ci loolu gagné wuñ ci dara parce que mbir mi du course de vitesse course de fond la bu ñu yàkkamti précipitation ak rapidité bokkul amul dara lu ñuy gagné ci jàpp ay ñaari nit yu tekkiwul dara di leen dóor di leen gaañ gis nga nii laa leen ko waxee woon dinañ leen jàpp parce que jot nañ ndigal bu yàgg que ne nañ jàpp garde corps Ousmane Sonko yi loolu leer na wax naa ko bu yàgg sama live bi passé wax naa ko dañ leen di jàpp dañ leen jàpp sax ba jàpp ñu deful dara parce que lu mu mën a affaiblir Ousmane Sonko bu dee lu toll nii la duñ ko bàyyi bu dee lu toll ni bënu puso duñ ko bàyyi il faut que ñu comprendre les enjeux il faut ñu comprendre ce que nous devons faire ñu bañ a demee spontané ñu bañ a demee émotion bëgg bu ëpp baaxul tout excès est nuisible bañ bu ëpp baaxul mais bëgg bu ëpp baaxul nañu maîtriser suñu bëgg ci réew mi
parce que gëm naa ne yéen ñëpp bëgg réew mi ay patriotes ngeen da ngeen bëgg Ousmane Sonko te bëgg Ousmane Sonko mooy bëgg Sénégal ndax nee naa ne Ousmane Sonko protéger ko dafa war képp kuy sénégalais xel la wax la cax la dafa laaj dégg-dégg man bokkuma Pastef musuma gis Ousmane Sonko musuma ko nuyu je ne cherche pas à le connaître mais dama xam ni bëgg Sénégal dëgg jamono ji mooy bëgg Ousmane Sonko billahi wallahi tallahi gis nga Ousmane Sonko buñ ko freiner wala ñu affaiblir ko dootul amati benn jeune bu ambitieux naan da ngay def politique fii si Sénégal ci façon bi ko Ousmane Sonko di defee wala bu méngoowul ak bi ko Macky Sall bëggee parce que Ousmane Sonko énergie bi muy dépendre force bu mu àndal fit bu mu àndal jom ju mu àndal ak problème yi mu enduré ba heure bi muy résister Ousmane Sonko suñ ko pertee dootuñu amaat ku mel ni moom keneen dootul am envie boobu keneen dootul am fit boobu keneen dootul perte temps si loolu danaan je préfère rester chez moi avec mes enfants gérer sama business nguur gi lu ñu def baax na bu njëkk loolu moo amoon tiital ñëpp toroxal ñëpp ba kenn ñemewul bëgg pouvoir kenn ñemewul opposé Macky Sall moo ne woon je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression exiler Karim Wade tëj Khalifa Sall Ousmane Sonko yàlla indil ñu ko mu génn ci maanaam mu nekk tokaar boo xam ne xaaruñu ko woon prévoiruñu ko woon léegi nag loolu moo tax Ousmane Sonko nekk secret divin nekk mayu yàlla nekk don de Dieu pour Sénégal pour changer Sénégal pour génn ci loxo dictature bi pour génn ci loxo jaamu tubaab bi muy Macky Sall ak ñi mu àndal léegi nag ñun bu ñu seetaanee ba ñu toroxal Ousmane Sonko wala ñu tëj ko ci kasa bi wala ñu tere ko doon candidat 2024 mooy Sénégal dootul amati ndaw bu bëgg ndaw bu opposé ndaw bu amam beneen gis-gis bu méngoowul gis-gisu nguur parce que ku ëpp fit Ousmane Sonko doo leen ko fi gisaat ku ëpp jom Ousmane Sonko doo leen ko fi gisaat ku dëgër ku woowle xam nga Ousmane Sonko booy wër woowle dëggantaan njaay Ousmane Sonko mooy ku woowle Ousmane Sonko bopp bi ngaju toju ko man dama ko fan dama gis sam bopp ci moom parce que dama gëm ni njariñ ak lor ci loxo yàlla la nekk te Ousmane Sonko loolu la gëm Ousmane Sonko amul luñ ko waxul moo tax ba ma gisee Gaston Mbengue tuumaal gàkku ne da koy porter plainte ba xam ne Ousmane Sonko mooy nit ku baax Ousmane Sonko lan lañ ko waxul ci Sénégal gi ngir yàlla jëmee témoin lan lañ waxul Ousmane Sonko lan Ousmane Sonko dëmm la Ousmane Sonko judduwul ci yoon yaayam papaam bàyyiwuñ ko ba ca bàmmeelam Ousmane Sonko góor jigéen la Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi taxaw na ne Ousmane Sonko góor jigéen la Ousmane Sonko dëmm la Ousmane Sonko nooxóor la cagal la Ousmane Sonko violeur la Ousmane Sonko terroriste la Ousmane Sonko salafiste la Ousmane Sonko rebelle la ay nit di taxaw directement di ko toog di ko wax ay maître El Hadji Ousmane Sonko musul jéem a plainte kenn loolu ñun dañ cee war a jàng ñun ñi mer ba dóor ñaari gaay yooyu ba gaañ leen def ko ndam dañoo juum parce que ñaari ñooñu waruñu woon sa takkal suñu loxo si ñoom du ndam ñu jàpp ñaari nit yu tekkiwul dara di leen may ñuy victimiser wu loolu daf ma naqari ci sécurité Ousmane Sonko erreur boobu ñu def erreur boobu noonu daf ñuy topp moom la Ousmane di wax bu ñu demee suñu fugg ba bàyyi di ko déglu combat bi dafa laaj des fois ñu xeex mais dafa laaj des fois ñu déglu borom xel yi ñun dofi ñun ñi nga xam ne ay cheval de bataille lañ ay yatu xeexukaay lañ ñun dofi parce que combat boo gis dafa laaj xeexkat dafa laaj intellectuel dafa laaj borom xel kuy xalaat koo xam ni dafay xel ay xalaatam ay situation maanaam dafa laaj ñëpp maanaam combat bi ñu nekk ñëpp am nañ ci place mais nag dafa am moment bu nekk ak ku nekk rôle ba nga ca mën a jouer nga jouer ko ci ñun ñuy demee doole des fois dañoo war di déglu borom xel yi mais nag borom xel yi dafa am foo xam ne ñoom dañoo war a al terrain bi suñu terrain lay doon est-ce que yéen ngi dégg fu may waxee ñun dof yi des fois dañoo war a déglu borom xel yi te moment bii nii ci xeex bi ñun dof yi dañoo war a déglu borom xel yi ñuy wax ñuy def bu demee man nag xeex jot borom xel yi mën nañoo dem toog ak xalaatkat yi ak ñu naan mais c'est-à-dire c'est que bàyyi ñun ci terrain bi parce que combat bi am na ñëpp Sénégal am na lépp am na xeexkat am na intellectuel am na dawkat am na rasukat am na tricheur am na ñëpp kon combat bi fu mu muntu toll rek dañoo war a bàyyi ña nga xam ne kon maanaam période bi ñoom la méngool ñu bàyyi leen ñu jiitu te instant bii nii combat bi fi mu toll borom xel yi lañ war a bàyyi ñu jiitu ñun dof yi ñun borom xeexkat yi ñun ñi nga xam ne ñun moom xeex rek lañ yàkkamti nañu bàyyi borom xel yi ñu jiitu en ce moment du ragal intelligence la foofu la ñu Ousmane Sonko di woo
nguur gu yambar lañu jàkkaarloo, nguur gu amul fulla, nguur gu gëmul boppam, nguur gu perte sérénité, utiliser li nga xam ne moom mooy police nationale, gendarmerie nationale, justice nationale, jël ko def ko instrument. Gis nga Macky Sall bu du woon police du gendarmerie du justice, Macky Sall am ban doole la fi am. Mais alalu askan wi ak doole askan wi ak institution wu askan wi moom la jël xëcc ko ci katam. ñoom it ñuy dox comme moom nu mu bëggee au détriment du peuple. Mais Macky Sall bu doon peuple bi kese abal nañu bu yàgg. Mais justice police ñoom ñëpp Macky Sall. Tey Ousmane Sonko boo seetaanee sa xol day sedd xolul Ousmane Sonko nu mu ko daree président de la république yow nekk go président doon président maanaam ci baatin Ousmane Sonko il est le président du Sénégal wallahi Macky Sall dafa nekk ci palais ba rek mais Macky Sall la xoolal fi mu toll dama leen wax ni kuy lab la xam nga kuy lab boo ko tàllalee jaasi sax mu jàpp ci Macky Sall moo leen gën a xam ne Ousmane Sonko mooy président xoolal motaat xoolal ñu ko topp. waa pip xoolal sécurité bi topp Ousmane Sonko dama bég moo tax soo gisee patriote buy mer ñun dañoo war di bég yàlla mu ngi ñuy teral yàlla mu ngi ñuy yëkkati yàlla mu ngi yëkkati suñu waa ji au niveau international di ñu bellil di yëkkati Sénégal instant yi Sénégal xool mu ngi nekk star ci yeneen réew yi ci démocratie ci gëm seen bopp ci africain maanaam réveillon africain bi Sénégal jëlu ci ndaare grâce à Ousmane Sonko gars yi au lieu ngeen di mer da ngeen a war a kontaan au lieu ngeen di tiit da ngeen a war a dalal seen xel xam ni yéen a am ndam xoolal seen waa ji bu mu génnee nuñ ko daree xoolal yére yu weex yu mu sol xoolal ñu ko gars yi toppee dañ ne dossier bi ñaari sénégalais la quoi sama xol bi day mel ni wanagu mbott man su ma gisee Ousmane ni ko gars yi di jéem a toroxalee te ñu ngi koy yëkkati te xamuñu ko. moom tamit il est conscient que ni gars yi ñu ngi koy jox doole bu gànde man loolu moo ma neex si Ousmane Sonko il sait lire entre les lignes il est intelligent ba pare dana fa il est un événementiel homme de événement la sol Ousmane du maanaam du loxal genn maanaam dafa xam événement il est serein sur tous les côtés il est serein nu ful bi gën a bëree nu ko gars yi gën a bëgg a chargé il est serein léegi sérénité boobu la ñun ñëpp war a emprunter Ousmane moo war a tiit Ousmane moo war a jaaxle Ousmane moo war a palpitant mais malheureusement moom sax moo ñu gën a dal moom moo ñu gën a serein parce que moom mooy courir tous les risques quoi qu'on puisse dire c'est Ousmane le cible principal des Occidentaux particulièrement la France il est le cible principal. kon moom su àndee ak dal ànd ak sérénité di dem ak maayinam di utiliser sax force de l'ordre yi ba di leen utiliser te ñoom duñ ko xam di utiliser Macky Sall ci ay jeu de mots yu muy def ci déclaration bi mu def démb rek dafa changé waat programme gouvernement bi yépp bi mu defee déclaration démbam maanaam Ousmane Sonko benn waxam rek dafay déstabiliser palais bi dafay yëngal nguur gi te ay jeu de mots lay def ay stratégie ay junju su ko defee nguur gi duñu mën a détecter message Ousmane Sonko dëggantaan jaay ñoom ñoo gën a xoolal instant yi ba tey ñoom xamuñu Ousmane Sonko fu mu jëm ak li mu bëgg nguur gi xamuñu ko te loolu dafa jafe ñoom xamuñu dama seetaan Mame Mbaye Niang mu ne Ousmane Sonko bu nee ci kaw tamit gars yi buñ ko topp ci suuf day joxe ay ordre pour gars yi génn parce que yambar la nanguwul wuy ci ñoom ba tey mënuñu détecter li dëggantaan njaay li Ousmane Sonko bëgg te loolu dafa am solo lool ci xeex bi mooy que gars yi xamuñu gaayan bi li nekk ci boppam dëggantaan njaay gars yi xamuñu ko te loolu li ko may mooy sérénité am mooy di wax heure bu waree wax di noppi heure bu waree noppi di agir heure bu waree agir di toog heure bu waree toog di nekk yambar heure bu ko waree nekk waaye di nekk guerrier heure bu mu ko waree nekk parce que bu nekk dafa am heure am kon ñun waruñu mel ne waruñu demee suñu fugg de trop waruñu demee suñu bëgg de trop waruñu dem bay dóor ay nit yu tekkiwul dara ñuy jàpp tey ay 6 garde corps parce que niñ leen jàppee sax moo tegwul yoon dañoo bàyyi ba Ousmane xam nañ ne Ousmane day ànd ak ñoom ñu jàpp leen niñ leen enlevé sax te pourtant wax naa leen ko fii nee naa leen rey nañ 14 personnes defuñu enquête rey nañ 3 personnes barki Demba Ndiaye defuñu enquête dóor nañ Girima Sagna defuñu enquête dóor nañ Abdou Karim Gueye defuñu enquête sàcc nañ ay dossier mag Yewwi Askan Wi defuñu enquête nit fekk na Ousmane Sonko biir këram di nangu ay parrain am defuñu enquête policier topp na Ousmane Sonko ba jàppal ko boppam defuñu enquête waaye ci bii dinañu jàpp ñi nga xam ne ñoo dóor ñaar ñooñu
wax naa leen ko fi barki démb parce que nee naa leen bokk ci coow li xam li waral coow li ko gën mën a waaxu xam réew mi ko gën te yàlla dafa dogal réew mi ñu dëkkee muy Sénégal man ko naa mbokkum réew mi dama kaa xam moo tax wallahi képp ku ma siy déglu doo juum waxuma bu ñu ay tàkkat mais nañu nekk nit ñun dof yi xam nga man dof la mais ñun nañ nekk des fois nañ déglu borom xel yi parce que nee naa leen di ñuy jàpp par benn di ñu tëj bariwul njariñ te fi mu toll looloo nekk di am Ousmane Sonko nuñ ko mën a affaiblir dañ koy def suñ mënul jot ci moom dinañ langaamu ci ay plumam te ñun ñooy ay plumam ñun ñoo koy taxa naaw ñun ñooy ay dunxam te Ousmane Sonko bu doon jëm ni piccax wala picc wala céeli ñun ñooy ay laafam te suñ ñuy jàpp dañu sukki benn dafay affaiblir yoon wi gaay maa ngi jégalu mais loolu laa am lu may wax nag ngir yàlla ak yonent bi ñun ñoo nekk si fu baax fii nañu intelligent jaa ngeen jëf